saxaar bu jubee gaar dafay korne te ku ñëw Touba ngir xam-xam nga ñëw ba génn te jàkkaarloog jëmm ju tedd ji mën naa ni yàq nga ko. jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal tey Serigne Djamil lañ leen indil di boroom xam-xam di nitu yàlla di ñaankat ngeen gëjoon ko gis lool gannaaw ba mu nekkee woon ci ay kurus nekkoon ci wéet nekkoon ci turu yàlla yi weeru koor gi topp naa ci ginnaawam ba sonn waaye mu ni ma fi mu ne nii dinaa génn nag tey la waxoon dina génn tey ñëw na ñu seet si ko ngir waxtaan ak xam-xam ndax dafa indaale xam-xam yu bees tàq yoo xamante ni daf koo donn waaye mi ngi heure bee ngi doog a jot ngir mu génne ko dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam waaye actualité ndax dee na ma ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang waaye Ousmane Sonko ak Adji Sarr am na lu ma ci wax ba ci sax démb cortège ci Ousmane Sonko bi nga xam ne dañ leen a gazé am na lu mu ci war a wax tamit gis na procès bi le 16 bi waaye tamit vidéo yi nga xamante ni Juan Branco bi avocat wu Ousmane Sonko nee na yor na ko ci Marème Faye Sall première dame sëriñ bi am na ci ay révélation yu mu ciy def nag gëm naa ni loolooy neexal vidéo bi te loolu la sénégalais yëpp di xaar ndax sëñ bi heure bu génnee sénégalais bëgg heure bu génnee wax xam-xam heure bu génnee wax njariñ balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëñ Djamil suñu kilifa gi mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. bismillah jërë ngeen jëf auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alxaaili tansili fi maxkimihi wa nunassilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahma tul lil muminin wala yasidu salimin ila xasaara ndeysaan ñoo ngi leen nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di nuyu waa bitim réew di nuyu waa Sénégal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm demaan mbégte bu baax di ànd ak yéen waxtu wu nekk saa su ne di tuub di jéggalu ci gëj a gise geeg gëj a déggante gi ak gëj a def ak yéen waxtaan nekkoon ci ay yitte nekk ci nekk li ñu war a nekk waaw moo tax waaye ñu ngi leen koy jéggalu baax waaye yàlla dogal na lépp woyof na ci ñun toll alhamdulilah jërë ngeen jëf alhamdulilah jërëjëf sëriñ Djamil macha allah bëgg nañ sax ci jàkkaarloo gi waaye bëgg nañ ci nangu gi nga nangoo waxtaan ak ñun tey dañ koy tàmbalee fan dañoo yëg ni bi nga dee gone nga tàmbalee gis lu ñëwagul nga màgg ci nag jamono ji seet nga toog ci donkaasi gi bëri façon yi ngay seetee lool tey ma bëgg nga ubbeel ma ci jërëjëf mbirum seet yàlla dafay dogal ne dama ci am tawfeex dama koy faral di wax di ko wax waxtu nekk man du ma jëflante ak nit te xooluma ko waaw te ku amul tawfeex dëgg du jëflante ak man loolu yàllaa ko dogal ci man wallaahi ndax li tax ma koy wax mooy ku aaja ndutu faju du ma woo waaw te ku aaja ndara faju nag boo ma woo sa aaja faju alhamdulilah man maa ko wax waaye nag yàlla dafa dogal ne mbirum ceet daa doon loo xam ne jamono ji ñu toll du ma wax ñëpp maa ko dàq waaye gisuma ku ma ko dàq allahu akbar waaw loolu man maa ko wax waaw ndax balaa na sëriñ soo xam ne dañ leen koy def loo ñu defaat ñu santaan moom ma defal leen ngir xam ne man gi ma ko mën a tax ñu ma koy def loo suñu borom dafa wax ci alxuraan wa aatul buyuuta min abwaabihaa nit mënut a dugg fenn jaar ci bunt waaw buntum ñaan day seet te mbirum ceet nit ki bu fekkee ne dafa bëgg a xam loo xam ne ba at di tukki du gis ko wax bu ñëwee ci man wax ko la ilaha illa allah wallahi nasim lépp nag day doon ci seet wala lisxaar bu mu ci doon rek ma defal ko waaye ku ma xam turu waa junu jën ak turam mën naa ko wax loo xam ne dana jàpp ne moom ku ko xam moo wax ay mbiram wala man ma xam dëkk ko wax te fekk na lu ma suñu borom xamal la ndeysaan sëñ bi waaye am na garab yoo fi daan joxe ci kattan mu daan def effet trop ba am sëriñ soo xamante ni sax dañuy ñëw jël ko ci yow xam nga li may wax moo tax jël ko ci yow di ko joxe moo tax nga ni garab gi léegi dootoo ko jox sëriñ si waaw mbirum kattan mi ngi nii bitel bii waaw damay faral wax ne bitel bii képp koo xam ne jël nga ko waaw ak koo mën foo mën a nekk ak koo mën a doon waaw maanaam boo ko naan fi nga ko naan ak ngir sinta loolu waxtu ne ma leeral ko waaw bitel bii daa doon loo xam ne maanaam awra bu dellu yaa ngi koy dégg waaw ak koo xam ne day sëy di gaaw a daanu ak koo xam ne kàttanam dafa néew te damay faral di aro bu deel damay faral di sidit la rek sidit day fasu waaw dafa am ndox moom boo koy naan day fecc sidit si comme garab gu tëw a màgg rek nga di ko roosi mi màgg noonu la bitel bi walaay naa sim te bitel bi boo ko naan da nga koy naan léegi gis njëriñ ñi léegi bu la neex nga naan ko di ma woo téléphone maa ngi koy naan ma bañ a coupé nga gis njëriñ soog ma wax ne ma gis naa ko waaye nag bitel bi dama ci am tawfeex ndax damay li naan naagu dama ko cee def bitel bi daa doon loo xam ne ku yàlla bind ak ku mën a doon ku ma ko jox nga sant waaw bitel bi jeex bu la nee dootoo jëlaat beneen bitel maanaam am na ñoo xam dañ koy naan di ko traité wala lii amut da nga koy naan léegi gis njëriñ bi waaw ndax it dafa am ay alxuraan yuñ ko liggéey mooy yazidukum quwwatan ilaa quwwatikum waaw ak yeneen yoo xam ne jur di wax waaw lañ ko boole liggéey ko jox ko doomu aadama maanaam ku tëlee sax bu ko naanee day gis njëriñ bi waaye nag du bitel kese am na yu mu àndal loolu nag nekku nañu leeral léegi lañ ci sañ leeral waaw macha Allah Italie France
Espagne États-Unis Angleterre Allemagne juróom benn yi am na ñoo xam dañu ma faa nekk spécial ngir ma leen koy jox ñu koy jox. waaw kay ci loolu nag laa bëggoon a ñëw waaw. te bëri na ñoo xam ne ay médecins lañ. dama leen koy jox ñu koy jox waat. ñi ci dàq seen wërsëg wallaahi na. ndeysaan wallaahi. bëri na sëriñ si ngi am na ñoo xam ne dañuy ñëw ma jox leen ko ñu koy joxe waat. te man la. ndeysaan ñu leen ci sant man mii maa ko defar. te lépp gën a alxuraan ndax samay mbir moom maa farat naa fi tamit seen alxuraan bawut dara. waaw man samay mbir ci alxuraan laa koy defee ci lay dindee. wallaahi alxuraan bawut dara. waaye ku yàlla dogal nga am ko ak koo mën a doon. boo ko naan sa aajo fay ku awram dellu wala ngay seedi gaaw a daanu wala sa kattan néew. wala tamit nga am jafe-jafe néegu sëy. woo ma maa ngi solution bi. damay dégg ñu ni gannaaw yàlla. mbirum kattan yaay solution bi. gannaaw yàlla mbirum kattan moom yaa ci mën yaa ci toog. loolu moom ñu bëri nagul nañ ma ko nag. waaw. waaw nag ku ma xam. te yàgg jëflante ak man. waaw ak ñi nga xam ne maa ngi leen di dimbali te yàlla te xam nañ ko. waaw gaa loolu nag du ma ci sori. waaye nag ku ñëw saa aju faju. waaye dafa am mbir moo xamante ni. wax dëgg yàlla it nangul nañ la ko. muy ñaari wala sax ñetti façon yi nopp yi nga xamante ni yaa ngi koy def. ñaari nga koy def ci kànnaar. benn bi nga koy def ci fas. waaw mi ngi nii fas gaa ngi nii de. yàlla dafa doon fas gi waaw kay. lii dama koy def léegi. waaw léegi laa. jat ko rek saa aju faji léegi. fas gi fukki fas ak benn lay doon. yoo xam ne da nga koy jat. maa ngi lay giñal ci yàlla koo xam ne tubaab la wala nit ku xonk wala nit ku ñuul. wala koo mën a doon rek. waaw waaye du ma ko defal ñu bëggante. ñu maanaam ñaar ñoo xam dañuy bëggante nii rek ci air bi déedéet. ñaar yi way dencante laa koy defal maanaam koo xam ne da ngay bëggante ak doomu aadama. waaw maanaam da nga nekk ak doomu aadama mu doon sa soxna. waaw wala koo xam ne góor la maanaam jigéen gi sax bu ko bëggee mën naa ko defal borom këram. waaye lii dafa doon loo xam ne bu ma ko defee fu mu mën a doon bu ma ko defee sa aajo faju ndax am na ñoo xam ne ay sàmb alaar lañ li ñuy def seen maanaam ci benn bi lañuy def waaye duñ defal seen soxna. waaw te benn te dañoo toogu te doo yëmul waaye ku ñëw lii moo ci solution ba maanaam koo xam ne yaa ngi may dégg ak foo mën a nekk. waaw maanaam bu fekkee da nga am problème néegu sëy maanaam sa diggante ak sa borom kër. maanaam am ay jafe-jafe ci diggante maanaam sa jëkkër joo xam daa toog te da ngay njort ne day njaaloo. waaw da ngay njort ne day génn dem feneen. wala ngay njort ne tamit maanaam moom ci boppam maanaam yëmul daal. waaw boo ñëwee fas gi bu ma ko defee ci kàttan la ma koy fas léegi nga gis njëriñ li. waaye am na kànnaar yoo xam ne da nga koy faral daan defar. waaw kànnaar tamit day dox ci yooyu. kànnaar yi maa ngi ko séen day. mi ngi nii moom tamit dafa am ay. bii mooy bu ndaw bi ñu ko liggéey tamit. waaw bii mooy bu ndaw bii tamit day dox ci ñaari way dencante tamit. waaye nag bii nag bokkut ak bii ba tey. bii moo gën a efficace. waaw bu la neexee nga may woo téléphone ma def ko nga gis. maa ngi lay giñal ci yàlla. gis nga lii bu ma ko defee ñaari xaj laa. waaw ñu toppandi waxuma la nit a nit. allahu akbar. mbirum nopp. sëñ bi waxaat ko dama ci teg tàng jëmante maanaam mbirum nopp yëmbul li gën a jafe ci àdduna mooy nopp ñu bëri mënuñu ko. wallahi nasim maanaam képp koo xam ne yaa ngi may dégg laa nga bëgg mbirum nopp boo ñëwee ci man la ma cay def da ngay may woo téléphone bu la ne mën nga bañ a coupé ñu waxtaan ba juboo ma defal la ko. waaye nag maa ngi lay giñal ci yàlla bu ma ko defee laa wax wu ma la nit la waaye ay bàyyi ma si ma ko defee ñu toppante nag. ndax dama kaa jar bu isin ko xam ko jox ko ñu bare ba ñu teg seen bët. sëy yi bëri jubbanti ko ne ngir lii. ndeysaan. am na ñoo xam seen borom ko dañ naan taxawal rek fu ne la ñuy dem. waaw am ñoom seen jabar dañ naan taxawal fu ne la ñuy dem. waaye ban ma wooyee saafara na tawfiix am na damay farlu wax nag du am solo gis nga Modou Modou yi. waaw nañ jug seen soxna yi. waaw loolu nag du ma ci sori. waaw ndax nit dañuy tukki dem ci àll bi te bu ñëwee ci boppam fekk fi loo xam ne dana ko naqari. te nag nit da nga kaa war a jugal waajal ko. ngir lépp lu nga bëgg ci moom. ngir loolu mën a saafara. waaye loolu nag da nga ciy saabaloo ndax suñu boobu ne wa aatinaahu min kulli shay'in sabban. da nga koy saabaloo ngir suñu boobu la caa dimbali waaye nag lépp nag damay toog bàyyi noonu rek. waaw waaye nag képp koo xam ne yaa ngi may dégg ak foo mën a nekk. boo amee jafe-jafe ci diggante góor ak jigéen. dama woo waaye nag du ma ko defal ñaar ñoo xam ne duñ sëy. ndax boo ko defal ñaar ñoo duñ maanaam dencantewul nga defal leen ko ñu def nag su noonu bàkkaar man maa ngi aju. wax nga dëgg xalaatu moo tax ñaar ñi way dencante dong laa koy defal. waaye am na gànnaar goo xam ni gànnaar gu mag la. bokkul ba tey bokkul. bii dafa mel ni moo gën a diis moo gën a am jëm. waaw gis nga bii daa doon loo xam ne. waaw maanaam bu fekkee nit ki dafa nekk bitim réew. maanaam di liggéey nit xam nga am ñoo xam dañuy liggéey tubaab yi. ñu leen traité di leen buntu xataal. waaw ba yu bëree bëri daal duñ ko mën waaye nag képp koo xam ne yaa ngi muy dégg. waaw boo ñëwee ci man. nga am jafe-jafe boo ñëwee lii saafara na naa xam turam bi rek soxla ma tur waajur turam bi laa soxla ak su tur yow la ma cay def bu ma ko defee pare moom ci boppam mën naa dem ba yokk sa salaire. allahu akbar te képp ku ne bu téeméer ni nekkoon ci jëmi foofu ngay liggéey. waaw ñi mi gën a fonk. yow ca nga bokk. ca ngay bokk. te fekk jiw gi yow lay neex rek waaye du ko soob moom xanaa gannaaw yàlla. waaw lu weesu yàlla yow lay neex rek. waaye képp kuy nooyi mënu ci dara maa ngi lay giñal ci yàlla ne. maanaam mbirum nopp moom yàlla ma ci defal tawfeex. waaye sëñ Jamil ku la xam-xamee la socc tawfeex gi nga xamante ni yaa ngi ko daan defar di ko joxe. waaw socc gi nag li nga ci amul bëriwul de. waaw mbirum socc moom du ma ci sori. ndax gars yi xam nañ ko ba pare de. gis nga lii dafa doon loo xam ne maanaam képp koo xam ne nga nekk ci place. waaw dafa jug maanaam bañ ku la fa jël wala nga nekk ci place. ñu lay bund xataal waaye tamit nga doon jigéen surtout maa nga doon jigéen sax. nekk ci néegu sëy. bañ ay gàllankoor amul socc bi.
socc bi képp koo xam ne neex ñëpp di nga neex ñëpp boo koy socc da nga am ak leer maanaam ku la gis da lay sopp boo koy socc tamit ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maanaam kenn mënu laa njabar ba jàpp la ndax waaye nag du soccu kase du gis ko nii du socc laa jox am na yu mu àndal tamit waaw léegi laa ci mën a génn nit ñi xam wax lépp dama ci lancement nii rek socc est-ce que jaroon nag génne sax gars yi xam nañ ko ba pare waaye nag lii baraan ñoo xam sax ñu ngi ma ci pirate léegi-léegi di ko génnee te gannaaw yàlla ci mën lañ ko gisee xam nga sëriñ si moo tax luñ gis rek jékki-jékki gaaw génn ko nangam waaye nag lii lu wér li daal moo nekk nii képp koo xam ne yaa ngi muy dégg boo amee jafe-jafe boobu ñu woo ma maanaam ko soccoo tamit maanaam lépp looy wut sax ay kayit sa bëgg wut sax day sotti alhamdulilah ndax doo dem feeñ ñu lay gàntal macha allah maa ngi lay giñal ci yenn lii ku am sa aajo faju waaye sëñ Jamil waaw liñ naan alquran ku koy jàng ci sadaqallahu alazim ngay daanalee dëgg la ci lu wér waaye kuy waxtaan ak sëñ Jamil mën naa ni fi ngay jaanelee waxtaan wi mooy ci jaaro yi ndax jaaro bari na waaye bokkul yaa ngi ci takk bu taaru boo xamante ni xam naa ne bii moom xam naa doo ko joxe moom dëgg la waaye ci jaaro yi nga xamante ni yaa ngi ci yëngal jamono ji waaw mbirum jaaro moom damay faral di wax ne maanaam waxtu wi sax daa xat waaye kon ma leeral leen ko fa mu jógee ci yonent yàlla Suleymaan ndeysaan waaye nag jaaro daa doon loo xam ne ku ne da ko war a takk ndax jamono dafa naqari waaw te nit ñi baaxuñu ñu ci bari nag laa baaxuñu waaw ndax it doona iñaan te waxtu wu nekk dañ la gàllankoor daa fi day yomb ndeysaan dëgg la waaye nag ku am sama jaaro yi ku yàlla bind ku lu bàyyi ko ci yàlla mënu ci yow dara kaaraange alhamdulilah ubbeeku bayra muslaay wërsëg moo nekk nii njariñ nag mun ma ko tudd ndax daa bëri ndax téeméeri junni laa wax téeméeri junni xam nga bëri na ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni njariñ li ëpp na ko te ku ko takk doo dee ci accident doo dee ci lakk nit mun laa fexe ku la liggéey da nga ko génn teg ci bët la ilaha te ku ko takk lépp loo liggéeyanti muy ay kayit day sotti waaw ku ko takk tamit ku lay fexeel mi ngi ci erreur ku mun tëjal gileem def ko ci bën pusa mënut ci yow dara jaar bi ku ko takk waaw maa ngi lay giñal ci yàlla ne maanaam ab liggéey sax bu la ko defee nga xam ne liggéey bi moom maanaam kooko sonn na ci mu doon liggéey bu wér du la jàpp de waaye da nga ko yëg ci jaar bi ndax jaar bi day tàng ndax man mi ko takk man xam naa ko waaw te man lépp lu may defal doomu aadama sama bopp laa ci gën a yéen te sama bopp laa ko ñi ko defal pare waaw ndax xam naa ci dëgg la waaye nag ku am jaar bi ba at nit mun laa njabar macha allah lu la jox lekkal lu la jox naanal loo mën a wax lu mujj fenn jàmbur nga am waaw ci kàttanu yàlla jaar bi ku ko am li des sa dund jàppane yor nga li macha allah jaara bi nag waaw du ko nekkee am nag dëgg la ndax am ndimbal yàlla moo tax nga am ko yor xëy taxul nga am ko yaa ngi dégg surtout maanaam bëgguma taxul nga am ko dëgg la ndimbal yàlla moo tax nga am ndimbal yàlla nag yombul man nag damay fàttali man jëflante ak man ndimbal yàlla lay doon waaye du caagin du pexey nit maanaam du yor koom-koom ndax man dara dama safut waaw loolu la yàlla dogal xam naa loolu xooluma lu neex nit ñi man dëgg laay wax képp koo xam ne aayam dara naa faju na ma woo te ku ma woo aajom faju waaye léegi giñal ci yàlla sama nopp bi aaju benn laa koy dégg waaye du ñaar maanaam ku ma wax aaju bu ñëwee ci man waaw beneen aajo lay indiwaat waaye bokk tamit fi njëkk indiwaat ndax boo faj naa ko bu yàgg moo mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal tey Serigne Jamil gi ngeen jàkkaar lool borom xam-xam la nitu yàlla la waaye nag ku ragal yàlla ngi waaye nag ku xam sunna la macha allah jaamukatu yàlla la waaye nag borom kurus la borom leer la waaye tamit borom xam-xam la borom asraar mi ngi nii toog muy Serigne Jamil Serigne bi damay jàll ci actualité bi xam naa ni yaa ngi xam li xew ci dëkk bi donte que rek nekk ko fi woon waaye am na lu fi xew fi ñu koy njëkkee mooy suñu première dame bi di Marème Faye Sall am na benn avocat Ousmane Sonko gannaaw ba ñu ko refoulé woon ci procès Ousmane Sonko bi mag Mame Mbaye Niang bi génn na ne yor na ay vidéo kii di Marème Faye Sall mi ngi koy menacé nag dugal na ko ci page Facebook am benn post ne yor na vidéo yeeg yooyu mais ba léegi vidéo yi génnul lan ngay wax ci loolu loolu mu gaw ma ko waaw ndax Marème Faye Sall moom xaw ma waaye nag nit ku baax laa ko jàppee waaw moom laa gis ci moom de ndax xam naa ñoo xam ne defal lu baax dëgg la waaye tamit li ma soyoon waaw kooku loolu moom teg ko suuf waaw ndax moo gën ci moom fa la mën a yem nag moo gën ci moom moo gën ci moom waaw juñu nga de waaw jàllaat ci leneen ñu jàllaat ci leneen Ousmane Sonko démb cortège bi dañ koo gazé bi muy def nemmeeku tuuram yi dañ leen a gazé ba am na ñoo xam ne sax jëlee nañ ci ay jafe-jafe ay loolu moom Ousmane Sonko miin na ko loolu moom ku ko dégg sa wër laa jaaxal moom miin na loolu sëñ bi wax nga dëgg de waaw miin na loolu de miin na gaz miin na loolu laa wax nga dëgg de waaw ndax moom ci boppam waaw yàgg naa gis loolu ñun tam yàgg ñoo dégg loolu waaw kon loolu miin na ci miin na ko moom
maanaam du lu bees daal. waaw du lu bees. sëñ bi da ngaa yéeme nag waaye kii di Ousmane Sonko ba léegi ñu des ci moom. procès beeg Mame Mbaye Niang bi le 8 la. waaye moom ak Adji Sarr bi. le 16 la. ñu njëkkee ci procès beeg Mame Mbaye Niang bi. waaw moom Mame Mbaye Niang jàmm ci am rek. alhamdulilah waaw jàmm rek moo ci am. waaw te jàmm tamit am ci moo gën ci ñoom. moo gën ci nguur gi moo gën ci ñoom ñëpp. ñoom ñëpp waaw. te jàmm ci am te ñu ngi ñaan jàmm tamit am ci. te rafet nañ ci njort bu baax a baax. waaw moo Adji Sarr bi ndax procès bi mi ngi bëgg a yàgg. waaw loolu moom damaa soof wax ji bëgg ma di ko dégg ndax ñoom seen i maanaam waxtu ne li muy wax jooju ma bëgg ma sonn doon ma wax ay Adji Sarr ak Ousmane Sonko seen wax yooyu. waaw bëgg ma ci sori daal ndax li ma koy daa bëri trop te bëgg ma di ko dégg. wax nga dëgg am na loo ci waxoon nag sëñ bi te boobu gisu tegoon nañ ci suñu bët. pare naa ci Lamine waxoon naa ko waaye pare naa ci. Adji Sarr Ousmane Sonko pare naa ci seen diggante gi dootuma ci waxati. pare naa ci waaw ndax li ma ciy dégg dafa bëri trop waaw. waaye gëm nga ni daal jàmm jot daa amul tamit Lamine jot amul. waaw jot daa amul. jërëjëf kontaan naa la ilaha illallah. sëñ Jamil dañ lay bàyyi nga tàggu ndax waaye di nga ñaanal Sadio Mané. international bi nga xamante ni dinañ ko ñaanal baax ndax di yàlla nit ku baax la. waaw jafe-jafe yi mu nekk mu génn ci. macha allah mboolem Sénégal yëpp ñu ngi ñaanal. ndeysaan mboolem jullit ñëpp. waaye nag moom daañu ko ñaanal moom. incha allah ndax nit ku baax la xamuñu ko waaye lu baax lañ xam ci moom. dëgg la wallaahi dëgg yàlla wallaahi jërëjëf. dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw ñu ngi tuub di jéggalu baax di war a faral wax baat bu am solo mooy. ku aayam dara faju rek yàlla nga ma woo. waaye nag ku aay tam nurta faju nga xam ne suñu boobu nungul du aajo faju ma yàlla bu ma woo. waaye nag ku ma woo sa aajo faju maa ngi lay giñal ci yàlla ne ku ma woo sa aajo dina faju ndax man aajo benn yoon laa koy dégg. di tax ma wax ko nag fu leer laa ko teg. waaye du ñaar. dëgg la xam nañ. xalaat ma ne am nag jot daa amul. ndeysaan waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuh. sëñ Jamil mi ngi noonu di borom xam-xam di nutu yàlla li mu wax ni aajo benn yoon laa koy dégg xam nañ ci dara ndax bëgguñ di leeral moom sax du ko bëgg gis ngeen nag jot moo amul moo tax lii la ñu mënoon a maye ci temps bëggoon nañ mu gën a gudd bëggoon nañ mu gën a leer mu gënoon nañ mu gën a yaatu waaye nag xëy na luñ ci am dañ koy doyloo ndax moom kat dañu ko sopp ba buñ toogee ak moom sax même bu ñu waxtaanul dara mu toog di wax xam-xam rek ñun daf ñuy doy mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf